nañ baye tëgg fo ci nañ baye rasta duñu téré nek liñ do duñu téré nek liñ do ko ci def le baye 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 da ñass sédel sama njabot bi ak baye mahi mo baye lañ sédel sama njabot bi lool du jox ci ñom muko ndax ya la ko def may dafa wax ne bu fekke ne soufi yu deug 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 xamna keun muxtar rek ko fi do li and ak muxtar rek ñoy soufi ñoy ño xamne ñi ni xeruna manul len de yaqal jamu yalla jamono bo nek ñu ngey jamu yalla xif manul len ko yaqal tilim manul len ko yaqal ñak manul len ko yaqal ñam jamono bo nek ñu ngey yalla te ku tok ak ñam xamne ñom ay soufi yu len buñ waxé nga xamné sofé né buñ jëfé nga xamné sofé bo leen féké ci binn ñi sang xamné sofé lé buñ né mané ra nga xamné ñi ñom ci kélé lañ bok bay da mu né mom lu ko ci gëna ñëm moy niñ xamé yalla ak niñ téyé dëgg la kenn la doon wax ci talé bi ñuko wax lemin fekk nako luma ci mëna xam seen sëriñ mom sëriñ la ak lu mëna nekk ci yeen mom xam yalla gi nekk ci yeen dëgg la ci yeen rek la nekk ko dalo bayas dik ci sun gamu ne mom liko gëna yeb moy dal giñ dal mu ne bo démé ci mbolom señ muxtar do fa dégg kenn ku ñe nopil kenn ku ci nek def ay nopil rek ci nopim ci lay nopilo ñep lool lu bax la ñu ngi leen di sant ngeen gëna gor gorlu ma leen ñaanal baat yi yalla neexal ko ya mesti yalla def alaykum takasur hatta surhum al maqadir kala tafatal man suma kala tafatal man kala la kala man hal yaqin la tarawna jahima suma tarawna hanal yaqin.